alors ñu jàll ci ñaareelu tomb bi muy la sortie de Mansour Faye nga xamante ni gis nañ ko mu ñëw wàll si bi Farba woote ci permanence su APR bi bari nañ fa donc Mansour dafa génn ne il a peur non pas pour lui parce que il a dit que la peur n'existe pas chez lui mais il a peur en ce qui concerne la manière dont ce pays est tenu par les nouvelles autorités bref dafay ŋañ façon bi nga xamante ne autorités yu bees yi noonu la ñu yore réew mi ba tax na moom am na ci tiitaange ndax pour moom fi réew mi jëm baaxul Mansour ma ne ko dangaa juum de en tout cas li am mooy sénégalais boo laaj nga ne ko bi fi Macky Sall nekkee diggante 2021 ba 2024 balaa nga yeggali sax mu ne la sëñ bi li ñu dund ci période boobu ñaanatuñu yàlla dund ko kon réew mi am na jàmm parce que depuis bi alternance amee président Diomaye jël réew mi ànd ceeg son premier ministre Ousmane Sonko sénégalais ñu ngi ci jàmm parce que sénégalais li mu gën a bëgg mooy mu am jàmm nit ñi bu ñu amee jàmm rek mën nañ la sax tolérer yenn yi donc cette paix là elle était fondamentale ce que ignorait le président Macky Sall parce que mu défendre rek la xam pour moom le rapport de force loolu la doon dund ak Sénégal yi pour lui c'est pour moom sénégalais bu waxee rek dañ ko war a dóor mu noppi en fait Macky Sall foofu la tolloon nag ñun le résultat on a vu tout ce qui s'est passé donc un régime qui a fait preuve d'une violence inouïe sur des citoyens sénégalais qui n'ont commis aucun crime que de vouloir exprimer le désaccord par rapport la manière dont le pays est tenu ñu am ci droit nag parce que c'est consacré par la constitution mais relation boobu la président Macky Sall àndoon ak ñun mais ce régime là au moins sénégalais yi am nañ jàmm parce que fii di nga yeewu même bu sa poche feesul di nga naan sa café Touba dox ndànk tranquillement vaquer à tes occupations dem liggéey wala nga dem daani sa doole ci sa lieu de travail mais tolloon na fi ay temps loolu jafewoon na trop d'ailleurs boo doon circuler en ville la présence policière alors dafa polluer woon li nga xamante ne moom mooy l'atmosphère de sorte que les Sénégalais ne se sentaient plus en tout cas en sécurité mais ce scénario a pratiquement disparu et les Sénégalais s'en réjouissent li ñu war a wax mooy fexe ba les nouvelles autorités mesures yi nga xamante ne moom la ñu jël pour la baisse des denrées de première nécessité c'est tout simplement le suivi qui a péché espèce parce que c'est le Sénégalais loolu mooy défaut am Sénégalais maanaam am na soxor bu mu am ci moroomu Sénégalais en fait c'est ça parce que yow di nga ci gis ñoo xamante ne ils le font exprès di yokk parce que dañuy fexe ba am une sorte de pénurie artificielle boo xamante ni ñoo koy créer de façon artificielle nëbb marchandise yi fexe ba affaire bi raar ñu yokk prix yi loolu li koy waral nag souvent mooy mais les organes de contrôle et de suivi des mesures qui ont été préconisées par le gouvernement bu fekkente ne ce suivi là topp ci mais dafay toujours nekk des mesures yoo xamante ne seen impact du am solo trop donc le gouvernement doit faire en sorte que le contrôle et le suivi des mesures qui ont été prises mais ce contrôle là puisse être pérenne donc loolu rek mooy problème bi foofu lañ war a donc activer levier boobu lañ war a activer mais réew mi jàmm a ngi ci donc bu tiitaange amoon jamono yi lañ waroon tiit Mansour tiitaange bu amoon foofu la tiitaange bi nekkoon mais fi mu toll nii fi réew mi taxaw ci jubal ak jubanti ak les actes que cette justice est en train de poser ak les actes yi nga xamante ne en tout cas les dirigeants de ce pays ñu ngi koy poser pour en tout cas fexe génn réew mi ci situation de morosité économique bi nga xamante ni moom ngeen ko plongé je pense que y a de quoi être optimiste
faut pas être un oiseau de mauvais augure jàmm rek la Sénégal di am parce que ñii wone nañ njub fi ñu toll nii njub wone nañ ko kon y a de quoi être optimiste sur en ce qui concerne en tout cas l'avenir de ce pays loolu mooy dëgg fi jàmm rek a fi xew jàmm rek moo fi xew nag gis nga dama lire tey le post de Aliou Sané de Y'en a marre. Il faut aller lire son post là qu'il a fait, je pense que c'est aujourd'hui comme hier. Je suis entièrement d'accord avec lui. Am na ñoo xamante ne waruñu wax parce que demoon nañ ba di relation yi ñu amoon ak Sénégalais yi c'était devenu vraiment lamentable mais ils nous regardaient de haut nawlootuñ ñu woon et pourtant s'ils sont arrivés à ce stade c'est grâce à nous mais comme nit dafa gaaw a fàtte nit dafa gaaw a beew dootu lañ ko defati nag parce que Sénégal mun nañ laa fal de waaye bu ñu la follee pare nga de waaye di laajal waa PS 25 ans ba léegi mënatuñoo ñëwaat te seen ëpp ñëw wóoratut parce que c'est des partis qui sont en train de s'émietter de façon vraiment irréversible. C'est le cas du PDS. Et avec l'avènement de Diomaye et Sonko, tous ces partis classiques sont amenés de force à la retraite. Gis naa fi ñoo xamante ne lépp luñ defati dañuy daanu. Il ne peut plus rebondir. Donc loolu mooy dëgg kon Mansour wax dëgg yàlla yow moom dëgg-dëgg ñaanal réew mi am jàmm rek ñi nga xamante ne moom la fi yàlla teg itam yàlla na yàlla jàppale leen ñii daal neex nañoo gunge neex nañoo gunge parce que nit moom boo jubee yéene sa réew jàmm yéene leen wax dëgg yàlla donc ñu seen situation économique changé je pense que avec un peu de kii rek dina voilà si le peuple adhère rek le problème est réglé alors li ma bëggoon a tëje nag mooy di ñaax les Sénégalais par rapport à ces procédures judiciaires gis nga mbiru détournement de deniers publics c'est pas yombul gaawul et il faut que les Sénégalais le sachent parce que Dame Justice comme elle est vieille elle marche lentement et beaucoup de Sénégalais auront du mal bien sûr à marcher à ses côtés à cheminer avec elle du yomb parce que ni muy doxe gaawul parce que dafa laaj ay enquêtes yu xóot donc ba nga xamante ne di nga am un dossier en béton parce que li muy laaj moo bari di nga am la collaboration des banques des fois nga gis soxla sax collaborer avec d'autres pays parce que on sait jamais avec la fuite des capitaux am na ñoo xam ne génn nañ alal bi mu génn ci réew mi donc les Sénégalais doivent s'armer de patience et avoir confiance en cette justice et je sais que yàlla def na on a un ministre boo xamante ni Sénégalais yépp d'accord nañ ni kenn mënut a wañ loxoom kenn mënu koo def loo xamante ni dëppawul ak yoon kon bravo ñu seetlu nag ne l'opposition actuelle nga xamante ne dañu bari xaalis dañu bari xaalis de opposition bi gën a métti mooy opposition bu am xaalis ñoom am nañu xaalis waaye ñemewuñu opposé wu frontalement dañuy wut seeni nit yoo xam ne ñoo leen di defal le boulot le job comme on le dit am nañ ko dans la presse am nañ ci ay chroniqueurs yoo xamante ne ce sont ces gens-là qui parcourent les plateaux de télévision et de radio pour nous dire à longueur de journée que li ñu yëkkati les priorités sont ailleurs
ce qui est totalement faux, parce que ça c'est une priorité. Débusquer les détourneurs d'argent, débusquer tous ces responsables qui ont eu des postes de responsabilité et qui ont détourné l'argent, qui ont détourné les deniers publics, c'est une priorité. Et même une surpriorité. Parce que imaginez avec les 125 milliards, il y a constitué le dossier de Farba Ngom. Combien de salles de classe? Combien de salles de classe on peut construire avec ces 125 milliards? D'autant plus que l'État du Sénégal construit une salle de classe à hauteur de 5 millions. Vous prenez donc les 125 milliards, vous divisez ça par 5 millions. Et vous verrez donc le chiffre que ça va donner. C'est 25 000 salles de classe. 25 000 salles de classe. Vous pensez que est-ce que nous résorber le gap? Donc tous ces abris provisoires là vont disparaître. Mais beaucoup de nos problèmes sont réglés. Vous vous rendez compte? Les priorités sont ailleurs. C'est comme si c'est la justice qui doit s'occuper des questions économiques, c'est la justice qui doit s'occuper de l'éducation, c'est la justice qui doit s'occuper de la santé. Mais arrêtez! Chaque chose doit avoir justice, c'est question judiciaire. Mais nous avons mais vous voulez dire que les priorités sont ailleurs, les Sénégalais sont fatigués? Si les Sénégalais sont fatigués, mais dites-nous qui a fatigué les Sénégalais? Et au moins l'honnêteté de nous dire qui a fatigué les Sénégalais? Donc, vous avez un lourd passif avec les Sénégalais. Un lourd passif. Très lourd. Donc, li moy deug ñi jéxal nak ak cette fausse information qui a circulé toute la soirée et qui fait état donc et qui concerne la deuxième dame. Nénañu dafa am tout tank la présidence de la République génné communiqué wéddi lolu di ñaax ñi nga xamanteni ñom ñoy partager de telles informations ñi ci def ndank mais itam di vérifier ndax information bi amna parce que lu ni mel da fay indi ay galancor ñi nga xamantene ñom la mbir mi concerné surtout nak quand il s'agit de la famille présidentielle. Il faut savoir raison garder et éviter tout simplement di gawantou. Un site comme Seneweb, c'est un site qui est très bien respecté par les Sénégalais. Donc, il y a de ces informations qui sont gagnées de cette façon, sans pour autant recouper l'information, pour savoir si il y a ou pas. Donc, c'est dal l'homme solo. Mais surtout aussi les patriotes. Ils ont toujours trop de partage. Même si les gens qui ont dit donc, vraiment, les gars, nañuy moytu yenn yi nak parce que lolu dafa sensible trop. Alors ñu nuyu bu baax suñuy mbokk wa diaspora bi Corosar ñu ngi lay nuyu bu baax Mama Doga Thiam ñu ngi koy nuyu ki nga xamante moy Ngenaar ñi ñu ngi koy nuyu di leen sant bu baax a baax mais aussi nos internautes yi nga xamante ne gis naa intérêt bi ñu am ci vidéo démb bi. Donc les gens se sont partagés la vidéo. Donc di leen gën a ñaax rek ngeen gën a partager nos contenus dans les différentes plateformes yi nga xamante ne ñu ngi leen koy proposer mais aussi di abonné wu parce que bokk na ci li nga xamante ne moom moo ñuy soutenir parce que 24 Média TV li ma wax nous le faisons par passion mbokk li moo nekkoon li leen andiloon tey di leen gërëm di leen sant bu baax di leen wax jërë ngeen jëf bu suba ak jàmm.